tan bu xonk bi it yite woowul jinax yi dafay xool àll bi bu baax di wut leneen néew yu bees ngir mu mën a raaw dafay fëpp ci kaw ngelaw lu tànk li nekk ci kaw tund yi lii dafay tax mu mën a naaw te du yàq dooleem waaye tan bu ñuul bi moom ak a jafe gis ci ati junni at téeméer juróom-ñeenti cukk juróom-ñett rab bu mag gi daanaka faat na ba jeex takk ci Europe waaye ci tundu Rhodope yi ba tey bàyyiwul ak bañam bu dëgër tan bu ñuul bi mën na dagg yàpp wu dëgër wi yeneen tan yi mënul a tooc lii dafay tax ñu mën a bokk lekk gi ngir am yeneen rab yu ñuy lekk indiwaat nañu rab bu mag yi ci àll bi kéwal yu bari dellu si nañ ci Rhodope te soppi nañu àll bi ci diir bu gàtt yeneen rab ñëw nañ fas yi dëkk ci àll bi fasu konik mooy li gën a jege fasu tarban maam ju yàgg ja kii nag mooy njiit li fasu góor wi mooy saytu ñooñam waaye ngir tan yi mën ca jariñu faw ku mën a fite ñëw
luup bi. xeex bu yàgg ja dellusi na diggante ki lay rab ak ki muy rab. waaye lii neexul sàmmkatu jur yi. ngir fayu dañuy teg yàpp wu am tooke ci àll bi. tan yi ci lañuy loor wi ndax bu benn lekkee mbooloo mi yépp ay dee. lu ëpp 2,000 tan dee nañ. ana lan la indiwaat rab yi di jariñ su fekkente dañu leen di faat bu ñu ñëwee.